alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi lam yazal fi mulkihi qadiman wa fi sultanihi aziman wa bi ibadihi raufan rahima huwa allazi xalaqa almawta walxayata liyabluwakum ayyukum axsanu amalan ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu huwa allazi amarana bilhuda wa taqwa wa amalil xayri fi kulli xiinin xaysu kunna li anna zalika yurisul ni'amal mu'abbadata wa darajatal ulya fil axira wa usikum bi zalika an abina wa sayyidina imamillah almahdi almuntazar wa kaana yaqulu li ashaabihi fi kulli waqtin daamoo bil adli wal ihsaan wa amalil xayri wal ixlaasi xaysuma kuntum wala takunu fasaadan li anna allaha azza wa jalla laa yuhibbul mufsidin ma usikum illa bi zalika ya ibadallah amma baadu ñu ngi sant yàlla di dellu di ko sant cantuk dëgg di tuub di jéggalu di dellu ci moom di muslu sunu ay bakken di muslu ci jëf ju ñaaw ku yàlla jubal kenn mënu koy sànk ku yàlla xiirul ci njub kenn mënu laa jubal seede naa ne amul benn buur bu jaamu gay jariñ ñàkk jaamu ga di lor dëgg ku dul yàlla seede naa ne seydina muhammad seydul awalin wa seydul axirin jaamu yàlla la di yonentam ginnaaw loolu ñu ngi sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin di ziar xalifatul muslimin seydina muhammadu muxtaar ibnu seydina mandione mu yàgg fi lool ci bopp xilaafa gi ak porte parole am ba Chérif Mouhamadul Amin ibnu seydina Ababacar Chérif Mam Diine ak mboole mi rakkam imam Mouhamadou Mokhtar mi nga xam ne moo ma jox wird ba noppi nekk sunu kilifa di sama wallere maa ngi koy ziar di ziar axlu beyti gi yëpp di ziar axlu laay yëpp mbokku jullit ñi mbokku axlu laahi tey ñu ngi benn fan ci weeru Chaabaan ci atum bu deekee calendrier grégorien bi ñu nekk ci 2024 muy at moo xam ne tam dafa bëri symbolistique yi nga xam ne dafa aju ci oote ku tedd ki imaamul xaramayni seydul awwalina wa seydul axirin moom moomu nga xam ne dafa gongee koo makkatal mukarram wande jóge medinatu rasul dugg Makka jóge Makka ñëw fii ci sowu jant Seydina Limaamu Laay nee na sallallahu alayhi wa sallam lamma arada allahu bi ityaani fi dunya adwara dunya hatta ma kaana fi lmashriqi kaana fi lmagrib wa ma kaana fi lmagrib kaana fi lmashriq wa zalika huwa yusamma xaraqatil ard wa lam ya'lamu sababa zalik bi yàlla nammee delloo si ma ci àddina sunu borom ba azza wa jalla dafa wëndaal àddina ba li nekkoon penku ñëw sow li nekkoon sow dem penku keroog nag suuf yëngu na ba ñu tuddee ko tremblement de terre waaye xamuñu woon li ko waral bay lay bi mu feeñee la ka nettali mu leer loolu nag ba ñu jàngee xadiisu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu naan yaxrujul mahdi min al madina ila makka fa yubaayi'u bayna rukni wal maqaam
ndax soo déggee boromi téere yi doon la wax ne la am na góor gu tudd limaamul mahdiyul muntazar war a feeñ ci mujjum jamaana ñu koy xaar ku mel ni Tafsir Ndike Wàdd dëkkoon Gànjool ba mu ko jàngee moom dafa ne waliyu lay doon moo am at moo xam ne gaa yi dugg xalwa suñu daggee seeni xaatim dugg ci néeg wér di turu yàlla yi rawxaan bi leen di feeñu dafay nekk rawxaan boo xam ne day teg kaala gu weex ak kaala gu ñuul ci bopp bi xar jëmm ji fi weex fi ñuul loolu jaaxal leen ñu dem ci benn aarifu billaahi bu ñuy wax xamaat kan dëkkoon sàkkal qaaloo lahu yaa cheikhana bayin lana dalilallaahi almahdiyul muntazar dana zuhuruhu dalal dañu dagg sunu xaatim dugg ci néeg wird rawxaan bi ñuy feeñu nekk rawxaan bu teg lu weex ak lu ñuul ci bopp bi xar jëmm ji fi weex fi ñuul mu ne leen kooku limaamul mahdiyul muntazar la moo war a feeñ ci jamaana kon képp koo xam ne am nga cër ci yàlla dana la feeñu ci anam bu nga xamee ne dana la avertir ne la borom jamaana mu ngi ñëw kon kutbul uduli borom téere yu màndu yi jàngoon nañu ko ñi nga xam ne mooy al arifuna billah wa ahlul kashf ñoom itamit jàngoon nañu ko mooy ñi xam yàlla ak ñi nga xam ne amee nañu kashf bu leer xam ne am na góor guy ñëw waaye am benn xadis bu ñu jàng rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bokk na ci mandargay mujjum jamaana fukk yi bu njëkk bi mooy matla il shams min al maghrib di ngeen jékki-jékki rek jant bi fenk ci sawo bi loolu nag nekkoon événement boo xam ne dañu ko doon xaar moo tax biñ ko robee sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeelam ba ca medinatu rasul ñetteeli fan ba saxaaba yi nga xam ne dañoo demoon ca xabrom ba gis nañu ni jëmm jañ fa roboon dafa taxu waaye fan la jëm wax naa ko benn bés ci benn mbokk julit boo xam ne dafa jokku ci Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi ñu toog di waxtaan benn bés ci Seydina Limaamu ak ci diine ji yëpp mu ne ma dama dem Makka di laajte ana ki fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ne ko dafa voyager waaye su ñëwee dinañ ko indi ci yow waaw nee na may xaar ba benn bés am ko ñëw na ma xalifa bi de ñëw na kon heure boo amee jot ñu dem seeti ko nee na ma ne waaw d'accord naa nee na ñu dem seeti ko ma nekk nit ku ñuul jàkkaarloo ak moom nee na xalifa bi di ma xool ba si yàgg mu ne ma min ay baladin jita ci ban réew nga jóge nee na ma ne ko jitu min biladi Sénégal nee na bi ma ne Sénégal rek nee na shérif bi jóg kottu ma ci ay loxoom boole kook ay jooy di jooy yu métti nee na man sax dama yaakaaroon ni dama wax lu waxuwul ma ne kon def naa njombe lan moo may dal fii tey nee na bi shérif bi jooyee ba dal xoolaat ma laajaat ma question ne ma fan nga jóge nga ne nee na ma ne ko man réew mu ñuy wax Sénégal laa jóge nee na mu ne ma waaw Sénégal am na ci àddina ma ne ko waaw am na réew mu tudd Sénégal mu ngi ci sowu jant
nee na shérif bi moo ma ni dama def xalwa ne sama maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne moom du def ñetti guddi ci bàmmeelam buñ ko robee ca Médine moo ko wax nee na dinaa génn àddina danañ ma denc ca Madinatu Rasul waaye du ma fa def ñetti guddi. nee na ma ne waaw sama maam rasulullahi su nekkatul ci xabrom bi ci Médine fan la war a ne. nee na ma def listixaar laaj ko yàlla dem tëddi nee na xaaju guddi am baat bu ma ne këpp ne ma jadduka rasulallahi fii bilaadi Sénégal sa maam rasulullahi mu ngi ci réew mu ñuy wax Sénégal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waaw léegi nag mu am lu fi xew parce que ca 1883 dañu jékki-jékki rek gis Seydina Limaamu génn amoon na nag ay préalable maanaam amoon na ay mbir yu ko jiitu te incha allah dinañ ci dugg léegi ci kanam mais bésu dimanche la woon benn fan ci weeru Chaabaan Seydina Limaamu génnee néegam dem seeti bàjjenam ne ko sàng ma ñaari malaan yu weex yu bees dem ci tantaam ne ko sàng ma ñaari malaan yu weex yu bees. Baye Libaas Sall yal na yàlla dolli leeram bi ma nettalee loolu ba noppi nee na ma Seydina Limaamu bëggoon na bu ëllëgee ñu xam ne joxoon na cër wàllu baayam joxoon na cër itam wàllu yaayam ci personnalité am ak ci taxawaayam ñu jox ko ñeenti malaan yi mu solu nan la soloo summa izaarata waxdan wa ridaata waxdan wa amaamata waxdan lubsa waxdihim solu colin gu yéeme parce que nee na Seydina Limaamu soo ko joxee yére mu sol ko daf ko neex mu sol ko waaye koo xam ne ar ruusu fawqa samaa'il ula bopp baa nga juróom-ñaari asamaan